Mbokki jere ngeen jëf tay ji ñu delsi wat ci sen site la trang.info ak la trang tv ci YouTube di waxtane len jëm ci askan wi mais bala ñu koy tambali dañuy wax ci Guy Marouf Sagna pour ñu bayiko wax ci Guy Marouf Sagna pour ñu bayiko wax ci Guy Marouf Sagna pour ñu bayiko waxna ko ñett yoon parce que lu ñu gëm la ñu bay Guy Marouf Sagna warna nek combat wu ñep waye warna don combat wu kenn ku ne ci ñun jël sa responsabilité wax pour mu genn naxté mënu comprendre dem ba toll fiñ tollu di nek ci une république policière wala état hors la loi Guy Marouf Sagna Babacar Diop ak ay étudiants lañ jappando won ci kasso bi korok aljuma ñu né bay nañu Babacar Diop djel Guy Marouf Sagna tej ko ci kasso ba lég bay ko fa même buñ ko bayé suba sax sa fétul naxté dafu wonni motivation ngir té Guy Marouf Sagna ginaaw ban ko jappé japp ko ci lu léger moy marche dem ci kanamu palais bi Guy Marouf Sagna ci ñiko mom la bok parce que sénégalais palais bi du pour français du pour anglais du pour ken mais pour sénégalais té Guy Marouf Sagna té un sénégalais ñu xey bay Babacar Diop ñi rafetlu lool té ba légui ñi gëm ni lan lañu gappé won du dara ñu né day té Guy Marouf Sagna ak yeneen ñaar ci kasso bi mu metti mu doon lo xalé jour biñ ko yegg doono rousse am gatché gëndi nakarlu ni ci sunu justice di dawé ak diko doxé politique cassé ay calcul cassé damier cassé tek pion fi génné ci tek fi mu dem ba safétul ta man da am luma gëm ci adina ginaaw bën gëmé sun institution yi exécutif man dama gëm justice xamul dama gëm justice bu démé ba moy kenn ko xamna ñun ñëpp mom lañu bok xamna président mëna am ñukoy titoro mëna am ñu mu amal ndariñ du amal ndariñ ñeneen ñi assemblée mëna fi nekkal ñi duñ fi nekkal ñi mais justice mom dañ fi wara nekkal ñëpp mais bu démé ba justice di nangu ñukoy manipuler à un point bo xamné à tel point bo xamné yow da nga nan tay flagrant même ñi nekkul ay manam ñi xamul justice comme tout masse di xamné jangu ñuko da nga dem ba comprendre ce bi ñi def légui Guy Marouf Sagna légui Guy Marouf Sagna terroriste la légui Guy Marouf Sagna du terroriste Guy Marouf Sagna bu dé terroriste kon xana ñi xex pour courant bi ay terroriste la parce que limay xex moy la yok non courant né nañ ko wañi Guy Marouf Sagna dem na bi gri palais mais dugulul palais bopam ñiko japp ñoko duggal ci palais bi ñu bari da nan Guy Marouf Sagna dafa duggu palais Guy Marouf Sagna duggul palais den ko japp duggal ci palais bi kon nim baye Babacar Diop non lañ waron baye Guy Marouf Sagna ñu né non parce que état bu ko défé comme gaay yi ña nga ca place de l'indépendance pour gëna léna dalal pour gëna masla mais lool ñu def dafa gëna wané sen saganté dafa gëna wané xeb gi leen nit ñi di xeb yenn say daf melni ñom nekkuñu ci bop nit ñi est ce que seni renseignement ñi ngi wax na ban gis gis la sénégalais yi am ci justice ba justice la am sénégalais am ci exécutif bi ba ban justice la sénégal am ci assemblée manam da nga day dem ba xeb leen xeb ci ño xamne tay dañu warona tim ci ño xamne dañu warona fété kaw ci ño xamne dañu waron bu dogalé rek ñep na gongo tay ji noël ak fin d'année bi Guy Marouf Sagna kërëm la ko warona fekk mais du ñak ni ni mo gën ci ñom mom nax nit nek na ci biti bakanam dem mën na am ngir fank lolu yalla dikoy téy ci bir mais dañuy am xol bu nakadi tay ji noël mu koy fekk ci kasso bi man personnellement xol bu nakadi la ci am man je le connais pas dunduma ak mom musuma ko téléphone collaborer mu ak mom duma ñoo lank duma ñoo bañ sénégalais la bokuma ci ben mouvement politique
bukuma amul kurel bo dem fekk fa ñune buñ khataba ngi ni mais sénégal dama leen gënal ñom ñep kon buma gisé sun yoon di jeng wala mi doxé nak sudul nonu sun xol day jeex kon nanu bay guimara sanya budé république bëgg na siggi budé république bi bëgg na kuko wék budé république bi bëgg na kuko jox gëdd ak justice bi nan bay guimara sanya nam ñaaw nañ ci xaré bi ba nopi ñom guimara martyr la parce que martyr moy ko xamné mom dina sacrifier wu pour une génération way dina sacrifier wu pour une génération té sacrifice bob mi ngi koy def mais sun xel mi ngi ci mom ñu gis ay jeune djuk ñu né ñom ñoy bouclier de la république mais ñom duñ sax c'est bouclier wu sen bop pour man un étudiant nga tok nga ni frappe dégage France dégage, frappe. Ay terroriste lan, de leni financer. Yow mi koy wax xamoo ci dara. Boy étudiant yi nek fi. Top nguur yi di wax nañ jangi. Pour ëlëk ñu nek ay député, nek ay maire, nek ay ministre. Gaay de leni utiliser. Courant bi di yok. Ñom ñoko ñëkke, ñom étudiant yi naan ay étudiant apérolé. Yoruñu dara. Ken deful lu leen dara. Courant bi ni bu séré sen bay ak sen nday lay sér. Yaa ngi, buñ fi nek du porte com, di nga pon combat au courant bi. Nañ ci def nank di nga kep ku ci waxna da ngay défendre Macky Sall da ngay sof ngay défendre ñune Macky personne la défend mais mëno ko défendre ci li argument yu ñu jox gëmuñu ko ay nañ di Sénégal mënu doon ñaar ben la ay baykat yi lañ bëgg dimbali parce que dekk ko wi amuñu courant lool c'est faux institution bretonne wurti di FMI ak ay banque mondiale ñu leen imposer ay politique d'ajustement structurel nan wax sénégalais yi deug di nga buñ tamalon deug buñ waxe deug ñu gëm ko mais dañu tam di ñu wax lu lu deug ba buñ waxe sax lu jaadu ñun duñ ko mëna gëm kon ñoñu buñ bëgge dimbali Macky Sall nan ay bouclier nan ko wax deug mais du ay mars ak contre mars te ñom ay tapette lañu gën gëm na ni même bu leen autorisation duñ ñew parce que ñin wara andal di cocher rek ñeneen sax andu ñu ci mais comme légui politique dafa dox da ngay dem ñu financer la dem ñu jox la dug ci bureau kilifa ñen dem liggéey am jom ñun ñi yor ñu ay millions mais au moins ñi ngi def dara pour am dara ñen ñen dem liggéey pour am jom buñ fi nek défendre kenn wala ñi gëm kenn ñen gëm sen bop parce que politiciens gëmuñu kenn lu ñu yobbu sen kër lañ gëm ak ñi def bu té sen nguur ak sen famille nan bay yoy fi may jéxalé nak moy suñu tak der il faut mater la presse. Il faut mettre comme Souleymane Déné Ndiaye mais kok duma ci sori parce que mom budon ni dañi sam ay kaddom heure bi mom lan lay wax parce que mo ne won ko transhumain ñu fusion la fad la te mom transhumain na kon mom place am fenen la wo motax duma sori ci ay mbiram mune il faut mater les manifestants état du reculer lutax wax kon Ablaye Wade 23 juin tay ji Macky Sall lay digal lu bon lolu il faut mater la presse police bi lay wax korok ci mbour gis nañ ñu dakh ay policier ñi daw vidéo yi ñi ngi li ci digëté pêcheur yi des fois ñu né police bi nañu collaborer mais police bi tay waru ñu nangu xawma lan la je ne sais pas wuruma ay marondi feu parce que ay punkal yor doole sol ay yere bayfal nan dañi jaay café ñeu di dugg ci biir ay manifestants di leen japp dugg ay biir manifestants di leen japp c'est risqué pour ñom ñi ngi koy def di japp ay nit di infiltrer nit ñi mais c'est risque pour ñoo parce que yoruñu carte te yoruñu lan moy wané nit ñi ay police lén ça dit que ñom ñi ngi risquer sen vie ça dit que police na responsable boudé police mo wara tas manifestation nañ ñew sol sen tenue même bu ñu civil nañ yor sen carte bu ñewé nañ wax ak nit ñi parce que police ci loolu lañ ko xam bu bëggé nit ñi di collaborer ak ñoo nit ñi bëgg police fonk ko bu ñewé nan wax ak nit ñi pour mon police communication la wara ñëk def et lan ngeen di def fi ah wende war ngeen poursuivre war ngeen dégager police yo leen daan gis mi def bu ni dispersé la four ñu tout les grenades lacrymogènes mais duñ ko door à bout portant ci kaw luñ koy door mu xagn nit ñi daw mais na ngay jëlé un grenade lacrymogène di door ci kaw ay nit nga bëgg ni nak nit ñoo ñan collaborer té ci suñu dëkk nu mu ñaké sécurité nga ni nit ñi nan collaborer ak police. Non non mune bu nu police defé ennemi won ñu bëggu ñu ñu dañu bëgg door ay lacrymogène dañu bëgg troxal dañi dëggëté mais ñun du leen bëgg kon il faut ñu and ak sen xel on a que non non on a l'impression que suñu république dafa nërmélu exécutif bi lu ko neex def assemblée xamu ñu fi ñi taxaw justice bi dafa dawé ben wét
da fi nek pour ngour tay ji ñu waron sam ci ñu karangé sam karangé ngour gi mo leen gëna sam karangé askani laaj bi may laaj rek ci admi jeex moy fa la sénégal jëm ak li mbokki mu doon xalat buñ xataab sur la trang.info mu doon occasion nak ñu souhaiter joyeux noël à tous les chrétiens du monde et à tous les enfants du monde merci.